sa keur dafa bari ay mbot jinax kout wala wagn utiliser nga produit bu nek way amo ci pexé wawal wa sawara entreprise ak ño ci xarañ traitement anti cafard anti acarien bactéries moisissures sen ligay set and ak professionnalisme hotel ci 77 552 64 19 ñu ñew sa xol sedd régler sa problème. Avec sa technologie ProLaser X3, Elixir obéit ben imperfection de sa yaram. Des dindil les plus taches, rides, boutons, cicatrices, vergetures, manam réo de sa yaram, tit dir bougao, de sa der des gumes rafettes. La gamme Elixir, spécialement conçue pour rendre votre peau plus belle, douce, sans aucune imperfection. Skin lay hydratant famille bi yep moy meuna diw ak bax ci yaram waxuma yow nga def snack bi doora jangi gis nga chérie kumba mi love skin bi mu tey ci loxo bi moko téré ci love skin Mo xam nak wala ndaw goor wala jigen ça nourrit ça répare et adoucit la peau ba paré jox la xet bu neex love skin lay hydratant love skin l'exceptionnel Love Skin. Wamal, sama kanam gi. Dama mel ay pikini ak ay tache. Super correcteur. Mo bax ci sa kanam anti-acné, anti-ride, anti-rougeur, anti-bouton. Yen ñi bëgg am visage bu rafet sans impureté, def leen ni soxna, seen jaar la jeex. Super correcteur. Def leen ni man. Dénen jëfëndiko du caractère mbokki déglu len dama leena bëggëna bolé ak ki nga xamni moy fajj fajjub ciossane ci ay produits yo xamni lepp mi ngi bayé ko ci gantax gi manam lepp di ay plante ci lay jaaré fajj le ah mbokki koku moy cheikh borom produits yu bax yi yow mi goor wala ngay jigen ko mënti doon nga am fièvre bu la jaaxal ñëwel setti cheikh borom produits yu bax yi nga am tank yu ruux wala tank yu metti setti cheikh borom produits yu bax yi Padium Cheikh, soukay jëfëndiko di gis résultat. Ndoxum city, hémorroïde, prostate naka nonu. Ngay am chute de cheveux manam sa karaw di daanu. Nga am lèl, lèl bi jaaxal la lol. Dina la jox ay produits yo xamni boko ci défé sa karaw dina dëgër ba nopi borom lèl ba dina ñëwaat sa xat karaw. Nga néw katan ñu né goor, warta néw katan ci mom togn la. Motax Cheikh dina am lo xamni bu la ko joxé sa katan dina gëna bëri, sa doolé dina gëna bëri. Kon Cheikh borom produit bu bax ya ngogu. Nga am bir bu reuy, Cheikh dina la jox produit yi nga xamni mo koy dindi nga nek jigen bëgg ay forme yu bax cheikh dina fexé ba nga jongama amna lo xamni bu la ko joxé ku la romb xolaat la yeen ñep yeen nga xaar ma joxé numéro cheikh jëlal 78 116 15 48 78 475 06 06 70 592 93 94 serigne cheikh borom produit yu bax yow bu ñu démé waxu seen bi dañ ma wax ba xam lan la démé man yegg déjà hey Moussa comment tu vas ça va super et toi rien cool ça va nice rien de livré si nga dé ben dossier la préparé ni mo tax ok mo jël sama temps bi super mais non le focus là concentration ouais, bon, là, concentration mais mon fi indi nak surtout surtout mais félicitations la dernière fois c'était chaud non musu ba gis gars yi non non mais nek di six man comprendre mon jeu bob je te jure mais quand wax ben affaire université mom c'est la loi du plus fort ok donc il faut pas te laisser marcher sur les pieds moy lolo c'est la loi du plus fort de félicitations aussi merci beaucoup c'est très gentil merci beaucoup mais bon
Ça te dirait que je invite à une soirée comme ça, nous connaissons plus, nous connaissons plus et tout. Pourquoi pas? Ça te dirait? Bah bien sûr. J'espère que tes amis seront là. Mes amis? Hein? Tes amis. Doudou et les autres, ils seront là, non? Bon, je sais pas trop, mais en tout cas, la soirée est bien, bien cool, quoi. Et sa présence est bien, bien trop. Je sais pas trop. Je sais pas. Mais je vais y réfléchir, pourquoi pas? Tu me laisses le temps d'y réfléchir? Attends. Désolée, c'est mon téléphone. Oui, allô? D'accord, j'arrive. Magno. Bon, Moussa, je vais y réfléchir, d'accord? D'accord, pas de souci. Allez, ciao, bonne journée à toi. Au revoir. Bonne journée. Dama bëgg xam yow kan mo la fal ba nga am fitu jakarlo ak man né day am ben ordre bo nga jox wala nga faté pourtant faté xaju fi yow kay yam faté yow fukay à tout moment mën na la gënë wat kër gi lolu dara ci man est-ce que do rek lañu bëggante wala gisoo lolu bëggante man mo bëggante yow na ciaga nga lay bëggante ciaga yow kan ngay waxal ciaga yow lay waxal ciaga yow légui osi nga def am dama lu mëna ma ciaga lay laaj mo lay ray fukay légui ya ma di def ngay def yow yu xaar nga dof yo rek tu ñu ngokor ma tay yow lu dal lu sayon yo xaan rek tu nit nga yow sama yon ku fa jam ray la yow pour ceux qui gay wax ray may waxate ngi ciaga yi ngeen do ah eh rien du tout mo tu sa bop yow mom yaay mo tu sa bop nan mo xew fi dara xew fi tat dama ko ne damay dem marché rasal ma bolé ci wañ bi nga dem bikit ba jëlé mo soble bi rek mo attaquer ma dafa am ay ordre yu may jox lajuma la man ñewoguma ci yow yow papis ban façon goor nga papis dama lay laaj yow ban façon goor nga papis wañ nga dugg ñaar jigeen ñuy xex lu sa yoon ba ngay taxaw seen digg xam na la lay bëgg yeugal nga def li la fi indi yam may degg bu baax rombal papis gennal fi nga dem def ci sa liggéey ñaan ko fay da ba bëgg dé yow xam na la lay yeugal su kay maytul sa bop maytul sa bop waxon na la ko defo sa liggey num la waré ma indi kuy def liggey nga bëgg ko yakal xam na la la bëgg xam ki lum la wax ci kër gi mom ngay def man yow mom su kay lan nga ko wax mo raxas boli dem jëlil ma soble ci dikit suma wacce na fek nga defal ko ba paré tan do nga su kay tata ma la su kay wala ma la péra refu de nuna lay dikale Madame, nga bal ba problème chienne bi so yegge beugul
nga lijeenti ko ak sa dom mu gëna leer lolou mom dina mako leral ba mu leer mom mo gën waxi fi parce que ciow dafa baxo té du lolo tax ma wala lima la convoqué mom mi mo tax ngay kilifa am ci mom ciir manit may kilifa am fi ci école bi am ci mom ciir mo dem nak ba jaaxal li tax mu jaaxal ma ma or c'est parce que dañ ko meuna récupérer ku nangu won ak jangala nangu won la la wax nangu won nga wax légui nak dafa dugg ci mbirum farantu farantu yow nopil farantu xex xex la def ak ben natangom fi ci école bi ngir goor xex yow nopil suñ ci jogut limu manon nako snew dina ko reer te classe d'examen la nek amna note yu bax la mais ci ni mako gisse ni note yoy bo mo jut dina len perte motax ma wala nga pour nga japp ci parce que ni ram ci ñatt ni jëm balam ci yaag na nga japp ci ma japp ci monsieur le proviseur ma ngi lay sante bu baax dila gëreum di contane nak ci wo bi nga ma wo ndax bu école Sénégal yépp défon ni nga def ni kon ben élève du soxé ben problème du am ci école yi ndax jël nga say responsabilité waye mom mi di ay satou xiful marul raflewul tanal nako nak baye bu baax bu am jom bo xamni bala mo gëna dépenser kër ga gëna fay école am gis na lolou kon mom lan moko war mom ci école bi lolu jang mu ñëw fi di farantu may wax ngay xex yow de li nga nekk sa papa dina ko yegg buma yeggé ci kër ga ci papa mom xamna papa bu baaxa baaxa baax ma yeggé lepp dina fañ ma soxol sét ñi mëna digga nga wax amna ndort bu rafet né dina fañu inshallah gis nga wo bi nga ma fi wo ni du ñaar ndax mom mi xamna bu baax ni li limay fajj la kon nak madame gey japp ci lo ci man ok jerejeuf madame content na trop trop jalla ke ñakku do yow on fo ma topé Jere parelo lema parel jet baretu ani sukay ma sukay est ce que ngou ci biti ngou dal wax sank ba def no da def baña def na ni la de contane na nak sank bul ko may dara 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 de ngel wala inshallah way donc wouron do no yi beug de ma gëna contane na ray mais sa gardien be ñew di jema xol mu def no na ay dang koy ray nan la wax nga di bu ko ray ki nak juk ci mom jot na mi dang koy ray non daara da xamou rek nax na man ci kaw loy togu na sa plat préféré deggal lol contane man dal contane na ci yow deggal rek da nga gaw ci sa añu bi nak xif na torop naaje rek lay joy ci yow yow bi xam ko lay simi Allo? Wa copine. Xarit baye nga ma. Da nga meuna jele. Ci. No limo la wara tam mo pare. Xarit bo gisse xale bu goor bima gis ci première année. Yalla buma mutti ci mom. Est-ce que xam nga ni Yalla dañu may sens? Yalla dañu teral ñun. No xale bi comme tangal.
ngani ay e xara xara da nga uppal yow xaral xaral dama am appel allo oui grand frère wañu won mangi sama chambre mangi ci kaw d'accord tout à l'heure xar fi ñewon yow billahi xolal no li il faut nga ñew ba sama chambre man net non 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 khadija yalla bu mu tu peux parler doucement s'il te plaît là je suis en train de réviser xarit xaral mayma touti mo ñew amna ko way saga ci chambre bi yow mayma Juliette ngani lan yow ah Juliette yow osé nga dé Juliette man bëgguma xalé bu audacieuse li moy nak Sénégal dang koy may ci tubara mu jël sa mbag di daw ak mom yow Juliette kula baye ngani man man mi nek sama chambre heure bi waron la fekk ci paquetage may ndila sama chambre nga yor sa lal non ngani man na wañi ni may waxé sama bat na ko wañi yow audacieuse nga dé yow yaang may traverser da xam nga mo bëgg nga pingé sey cër top bama soné la eppal nga torop c'est pas parce que dang ma hébergerer que tu crois tout permis gis nga dang may déglou ding ma hébergerer non la la sa morop hébergerer won waxal té gis nga fi alalu nguur la bayu kenn la lu tite fossier su nekké na sa bay da la tite fossier wax ma Julien nak yaang may traverser xam nga lu malay xamal malu meun mal upp mala long mala large lu gis nga ma mak yow dama lay door bay perrier sa kaw régler ngay melni yo assalamu alaykum ay door de la dég é dogal mani man la mariam yow lo joté ki lakko ko chatu karawam boko lalé man ngay dajé ya ya baté yarou lakh yow ya uppal ak kan mo la ci bolé li malay wax touti la gis nga ki boko lalé lal nga ma yow ya dox ci kaw yow poussal fi nan lan da nga bëgg xam lan mo xew lakko ko khadija nopi khadija gënal ci bit une minute sax do fekké la yow nga nan lan ya baat yep waxon na la hébergeur rek bëgg la mo négam bu xam bi té tank ki mo so Depuis que j'ai utilisé le lait ultra soin bio, ce meilleur amour est l'air. Rafet, tu as une belle tâche, bouton ou la réo. Le lait ultra soin bio est riche en extrait naturel de fruits et en actifs réparateurs. Il clarifie efficacement votre peau tout en hydratant et en protégeant. C'est la garantie d'une peau saine et sans imperfection. Le lait ultra soin bio. Fille de moi la plus belle. Contre les agressions de la peau et l'hyperpigmentation, les rides, les boutons et taches sur tout mon corps. Apportant ainsi élasticité, souplesse et jeunesse à votre peau grâce à ses propriétés anti-âge. Yentami, de Flamini, Deling de Duo, les ultra soins bio. Mouling de Jortin Bourafet, Bopare, Fodem Nuragne le Martar. Ultra soin bio à l'extrait de citron, carottes et d'argan pour tout type de peau. Sous le bouquet, sous le bouquet, sous le bouquet, sous le bouquet, sous le gamme de produits précieux parfaits, les plis de la sortie pour un terme naturel de l'air, même réclat utilisé. Amatuma ben tache, bouton, rew wala gor. Bolikok di xéñ yu neex. Deflen Liman, la gamme précieuse parfaite, révélateur de teint à base d'acide de fruits pour une beauté parfaite. Un produit Rodi, Romtech 77-441-08-18. Présenté dar ji nga xamne moy sunu alluwe ji wa yalla dogal na nak fi ñu nekk ni mu nekk barab bo xamne bi dañ ko abal wa barab la bo xamne bi dañ ko abal ndax lan lu wara lolu moy dañu toj alluwe ji ndax dafa am yoon buñu jaarale ci kawam dar ji nak wax deug fa yalla dar ji mag la geene na ay kangam amna ñu fi wacc alquran
amnañu fi amé séné entrant en 6ème ba légui nak mbokk julli yi ñi ngi wo bép doomu adama ci téré yalla bi lu ci way mën nako def té yalla rek tax wa kenn deful kenn dara kenn deful lul kenn dara lu way mu ñu rof ci loxon jappalé alcorane yalla ci li la yag dund kon ñi ngi ci wo bép julli lu way am lu way mën lu ci jappal lañu mëna loger wat daara ji ci biir quartier bi nga xamné amna fi ñaar fikat ak ñent mo gën muy génn quartier bi daara sunu alwa ji bu nek fi ci pikine ginaaw raay moy sakku nimbal ci kep kuy julit par orange money wala wave ci 77 527 3111 wala 76 611 2432 wala tamit par virement bancaire yow mom ku ñak fay da ngay xoma kañ nga mel ni di ko baay mu ne yow lay door amna lu mëna kari trop te xam nga sax la la fa Juliette jël say bagage nga ñu ngi dem kër ga Juliette xana wax maak yow do range say bagage Je suis un grand frère. Mais tay mom je peux dire que mon jour ma gëna content ci sama dund bi suñu parents nango enfin même semaine prochaine d'ailleurs yow buñ ko yégué nan la nga def c'est sûr man gëmé mu ko sax mënu ma ka gëmé au fait futuma ñu ko annoncer je sais mais quand même bo xolé fiñu jotta jaar yépp liñu jotta dund problème religion la musul non gëmé dinañ ko mëna def problème Charles fi non mais quand même yalla di dogal mom ñu jaar yow si on s'est battu en fait nañ bu baaxa baax voilà suñu dom nañ rafété mais Juliette hé la la wari yow ki mo yob sa tibbi Je suis un peu plus jeune. Ancienne ak nouvelle ñoo ci bokkayam boy ñoom ñepp xolal seen fi dara neeku ci ça se passe dans la tête foncel nga accélérer nga jël boy bi xana doona toko way man la dé wala nga tipsé boy ma ngi jël boy ko gëna tang mais xam rek c'est que boy exception la ci ñoom quoi na say sa bop mo lay travail ka boy bi exception la mom ak ñoñu ñoyam bu ko ñoñu sax gënul metti lo gisé mo duggu quoi boy bi boko jëlul baluma la
Saay ma la jëndé Moussa dé wala ma tipsé boy bi dama koy jël couple ak mom indi ko fi présenté wat lako en tant que sama copine bo déful lolu ma xamné ragal nga baana on verra ma défié ni yow ya ma défié yow comrade rosa ñu ñu dem chambre mo gën ci yow may déral jogo wa ma way naka side na yo fan nga nekkon yoy dalal dama jaaron ko ci beu ñaari sobla legi nak bu bu leg ma lay xaar eh terlis mec rose xana nga dem ci ñaar wala ñett hôpital ñu confirmer la xam nga la bëgg nga dimbali ma xol nañ ma ci kaw ba ci suuf neen nañ dama biir lolu amatul leen luñ ci wax li nak ordonnance la nga jox mama dem jënd jukk rose mais ëmb xana ñaar wala ñett yoon boko xayma matul wër manam pour nga ëmbël ni dal da wara mat wër yow lay waxal rose waxal ni dank mbedd bi nga nek ni di wax waxu ëmb so mo ëmbalé duma wax li nga def ni dudul ëmbal mo dank rose ya ma ëmbal xam nga ñu liñ ci mëna fekk yow da nga faté ya manam li ngeen def ci kaw xolal papis buma wax lo de nga buma wax lo de xanga la la bëgg nga jox ma xaliss ma dem jëndi sama ordonnance lool la wax ordonnance na ko jënd dina ko jënd andi xaliss bi Rose, ordonnance dina ko jënd. Papis, duma la jitu kër ga dé. Buguma wax. Rose, demal kër ga dina jënd ordonnance. Fofu la yam ak yow nak. Sa responsabilité mom dina ko jël ba mu man ndax bi ngay sos dafa neexoon. Ko boy comme ay boy quoi. Trip nga ëmb. Allô. Ouais, mais ça quoi? C'est anglais, moi j'en fais grec. Ok. Je suis vraiment désolé, c'est de la chèvre la fois passée. C'est vrai que devenant une erreur, Nadjou, sa mère, nous avons dit, yoyop, je suis Diego Louer. Moi, ça a l'air de me faire que Mourou, tu nous avons dit. Sa mère, un problème, bon. Manso, arrête. Il faut que tu aies l'air de la chèvre, tu aies l'air de la chèvre. Ok. Yow sa yaay warna taxaw di mo traité de voleuse bu doon domam la essé dina ko def limu ci gëna metti nak muy manqué de respect sama yaay gis nga Mansour man du alal du lenn luma la mësa topé lepp lo mu mënti defal nak
ñaanuma lako yaamako jël jox mako dama reg demb tay soge ñew essayé en comprendre suma xamone que ne yi ngay yëkëti dama ko jox dang koy sacc dama ko jox kon duma ko laal sa yaay nak bu ko nexé mu traité ma de voleuse or bi nga joxone ak bi yépp muy ñaar yépp tel am merci bon hey bonsoir damaay deglu degluma munuma la baye dir dara dama bëgg nga balma na bayma munuma la baye je t'aime balma wax lo bëgg ma défal loxo mansour man soxlo nga défal ma lén lu dul dëgg amul ben problème balma ok d'accord tam kala Hey, ça va bien. It's Friday, I know that it's something. Tell you one thing, one day I'll be stunting. Slamming doors, spending coins like it's nothing. Baby jump in, baby jump in. I got jokes for you. Not just focus, you. Now you want smoke, smoke, smoke. Why you trying to judge? Why tu pleures? Qu'est-ce que tu as? Juliette. Xuma da ngay joy. Xuma da ngay tapalé. Mais sey bi la bëgg nga dem sey. Parce que suma kaddu raw na ma te yow ya tax suma kaddu raw ma suma accepté doudou c'est grâce à toi yow ya la nga mu ci mom ni mom nga bëgg ba yalla suñu borom def bayam don suma wolere suma kaddu reccu na mo ci mom te wax mu dañ dé momako gëna mais pourquoi yow nga ni do sey ak doudou pour lan Je ne peux pas comprendre. Pourquoi? Hein? Hé! Hey. Tu as par la force. Parce que je ne suis pas capable. Ou je suis en train de me faire. Si tu es en train de l'université de Hassan Seck Bouziguinchor. C'est ce qui est le plus important de laisser dans la ville de la ville. Je ne peux pas. Cela veut dire quoi? Mais changement au bugabi pour l'un. Je ne fais jamais. Hein? Non. Papa. C'est soit nous c'est. Soit nous ravisons ce tour. De manière là. T'es un seul doux, c'est de ta faute. Et on m'y attend, mon ma seule sa cœur dafa bari ay mbote jinax kout wala wagn utiliser nga produit bu nek way amo ci pexé wawal wa sawara entreprise ak ño ci xarañ traitement anti cafard anti acarien bactéries moisissure sen ligay set andak professionnalisme hotel ci 77 552 64 19 ñu ñew sa xol set régler sa problème Laser X3, Elixir, Dubaï, Ben Imperfection, Tissayeram. Des dindilles les plus taches, rides,
Boutons, cicatrices, vergetures, Madame Réo Tissayaram, Tite Dir Bougao, Tessader des Gumirafettes. La gamme Elixir, spécialement conçue pour rendre votre peau plus belle, douce, sans aucune imperfection. Love Skin, les hydratants. Famille bi yep moy mouna diw. Ak bax ci yaram. Wakuma, yow nga def ci neug bi doora jangi. Gis nga chéri, kumba mi Love Skin bi mu tey ci loxo bi moko téré jek. Love Skin. Yéma jara sun do bi. Mo xam nak wala ndaw, goor wala jigen, ça nourrit, ça répare et adoucit la peau. Ba paré jox la xet bu neex. Love Skin les hydratants. Love Skin, l'exceptionnel. Love Skin. Wamal, sama kanam gi dama mel ay pikini ak ay tache. Super correcteur mo bax ci sa kanam anti acné, anti rides, anti rougeur, anti bouton. Yen ñi bëgg am visage bu rafet sans impureté, def leen ni soxna sen jaar la jeex. Super correcteur def leen ni man dénen jëfëndiko du correcteur. Mbokk yi déglu leen, dama leen bëggona boole ak ki nga xamni moy fajj fajjub ciosan ci ay produits yo xamni lepp mi ngi baye ko ci gantax gi, manam lepp di ay plante ci lay jaaré. Fajj le ah mbokk yi, koku moy cheikh borom produits yu bax yi. Yow mi goor wala ngay jigen, ko meunti doon nga am fièvre bu la jaaxal, ñewal setti cheikh borom produits yu bax yi. Nga am tank yu ruux wala tank yu metti, setti cheikh borom produits yu bax yi. Padium Cheikh sokay jeufandiko di gis resultat. Ndoxum city hémorroïde, prostate naka nonou, ngay am chute de cheveux manam sa karaw di daanu, nga am lel, lel bi jaxal la lol, dina la jox ay produits yo xamni boko ci defé sa karaw dina deuguer ba nopi borom lel ba dina ñewat sa xat karaw. Nga new katan, ñu ne gor warta new katan ci mom togn la, motax Cheikh dina am lo xamni bu la ko joxé sa katan dina gëna bari, sa doole dina gëna bari. Kon Cheikh borom produits bu bax ya ngogu, nga am bir bu reuy Cheikh dina la jox produit yi nga xamni mo koy dindi. Nga nek jigen bëgg ay forme yu bax, Cheikh dina fexé ba nga jongama, amna lo xamni bu la ko joxé ku la romb xolaat la. Yeen ñepp yeen nga xaar ma joxé numéro Cheikh. Jëlal 78 116 15 48 78 475 06 06 70 592 93 94. Serigne Cheikh borom produit yu bax.